auzubillah bismillah barke borom tuuba asalaamualeykum wa rahmatullah. kuréelu liggéeyal ku tedd ki jàng ak jàngale ñi ngi nuyu ñëpp di leen ziyaara di baalu ñëpp àq tey baal ñëpp àq di ñaan yàlla mu def ñu jullit xàqan def ñu ay murit saadiq xiir ñu ci jub te saxal ñu ci ba faaw jàppandalal ñu ngërëmal Serigne Touba def ñu ñuy dëgg dëgg taalibe Serigne Touba yu Serigne Touba nangul seenu taalibe te gërëm ko boole ñu ci tànneefam. gannaaw loolu ñuy am mbégte di dellusiwaat ak yéen ci jataay bi ñu tuddee ndénkaane borom Touba. dénkaane bii nu andi tey sëriñ bi mi ngi ko dénkoon ku ñuy wax Ahmadu waaye jullit yépp mën koo jariñoo. sëriñ bi dafa wax ne bismillahi rahmaani rahim maa ngi lay dénk ragal yàlla tey wéeru ci moom di muñ tey gërëm loo sa borom di gàttal say mébét. saa yu la mbugal dikkalee na ngay muñ saa yu la xéewal dikkalee na ngay sant sa borom. yow Ahmadu sa cër yépp na nga leen wattu ci lépp loo xam ne sa borom dala koo tere. bul jëm mukk ci lu xaraam, bul sol lu xaraam, bul lekk lu xaraam, bul wax itam lu xaraam. na ngay xeex ak saytaane ci tudd yàlla ak beru ak jàng alxuraan. na ngay baril say xalaat ci mbindeefi yàlla yi ci lu nëbb ak ci lu feeñ, waaye bul xalaat mukk ci jëmmi yàlla sunu borom ji. saa yoo xamee ne ab laajkat dikkal na la di la laaj soo amee nanga ko jox. képp ku la yaakaar ba di la laaj jox ko li muy sàkku ci yow waaye bul tas yaakaaram. ku le ne indi bul ko tontu mukk lu dul am. na ngay sori nay te bul soxor, bul iñaan te jullit ñépp na nga leen yéene lu baax. jullit yépp na nga leen di laabiire kon di nga am lu baax ci yàlla sunu borom. yow Ahmadu bul guddal say mébét ci bari alali àdduna. guddal ay mébét de day jëme nit rekk ci def lu bon. na ngay doyloo sa borom te bul saalit mukk ngir ak ñàkk wala ak xiif kon yàlla dana la yëkkati. na ngay wéeru itam ci sunu borom soo ko defee yàlla dana la bett ak i xéewal. say mbir bu ko jël mukk di ko féetale mbindeefi. saa yoo féetalee say mbir mbindeefi fa ngay mujj mooy rëccu ak lor, ndax mbindeef yi kat mënunoo dàq seen lori bopp. kon nag ana nan lañuy dàqale kaneen ay lor. doy lool sa borom mi nga xam ne mooy borom xéewal yi. képp ku lay toroxal bul xuloog moom mukk te koo wëllëranteel it na nga matal kóllëre ga kon di nga texe. képp ku la wóolu bul ko war mukk te ku la tooñ na nga ko jéggal te yàlla tax. na ngay sax ci topp yàlla tey daw biddaa. na ngay lewet te wan ginnaaw àdduna tey sàmmonteeg yoon. na nga xam ne it leeru xam yàlla kuy mooy yàlla du ko am mukk. te it képp koo xam ne du bàyyi li ñuy tere di sàmmonteeg li ñu digle du mën a am xam-xam mukk. ku amut ay teggin du àgg ci yàlla mukk. lépp loo xam ne amul njariñ nanga ko bàyyi. bul ànd ak itam koo xam ne du la jubal du la jëmale ci yàlla. barab boo man di nekk na ngay sàkku la ëpp njariñ te lépp looy sàkku na jëm yàlla ji rekk tax. lépp loo xam ne du la jariñ fii ci àdduna ak ëllëg yowmal xiyaam bul ko sàkku mukk te lu lay alag itam bul ci jëm. képp ku la nar a waxloo ay caaxaan gaawal tudd yàlla sa borom. sa dund gi bul ko sànk mukk ci loo xam ne amul njariñ. na ngay boole di xam ak a jëfe waaye bul ko safaane mukk. bul jàng te doo jaamu yàlla waaye bul jëfe te tegoo ko ci xam-xam. sama laabiire mat na sëkk.